battante de Pikine man maay présidente bi mais également aussi ñu ngi ci ànd suñu exposition bi ñu ngi ci ànd ak suñu coordinateur département de Pikine Est muy monsieur Mbengue daan naa dem nag foire yu bëri man participer naa ko mais c'est la première fois ma fournir ay produits parce que foire exposition yi ma daan def ay habillement la ak ay art yooyu laa daan def naa ko partout dans le monde. Gouvernement bu bees bi peut-être dina am mu changer parce que gouvernement bu njëkk bi fii ku fi mës a def exposition wala nga mës fi def ay foire peut-être di nga xam ADPME daf fee nekkoon pour dimbale jigéen ñi dimbale artisan yi booy dem ñu accompagner la billet avion aller retour jox la sa déplacement jox la sa lépp mais bu njëkk ba ak gouvernement bi dem seeni mbokk lañ ko daan jox ak seeni xarit ak seeni proche te loolu dañoo bëgg mu jóg fi COSEC aussi da daan dimbale jigéen ñi di dimbale foiriste yi di dimbale exposition ñiy exposer partout dans le monde partout au Sénégal mais ñoom aussi xaw ma nag léegi bu dimbal amul bu njëkk ba ñoom it seeni mbokk seeni proche ku leen jege wala sax ñu jaay exposition bi comme foire Europe France Amérique Asie yooyu dañuy bëgg yow mii nga xamante ne jigéen nga battante kat nga bëgg nga dem te amoo moyen jàlloo ñaan nga leen mënoo jàll dañ lay jox dañ la naan ñëwal ñu jaay la ko te waruñu ñu ko jaay voilà ñun ñoo ko moom gouvernement bi ñun la ko dimbalee mais waruñu ñu jaay ñun ay foire pour dem ba mujj gi ñun les femmes foiristes xam nga nu ñu doon def jël suñu moyen personnel waxanteeg promoteur bi nga xamante ne mooy tëgg France wala mooy tëgg Congo wala mooy tëgg Gabon jël ko ci internet bi wax ak moom mu wutal ñu personnellement suñu invitation bopp ñu defar suñuy invitation bopp wut suñuy moyen bopp billet avion aller retour demal suñu bopp te bu ñu xësee ba demal suñu bopp doo fa jëlee mukk 0% triple pour cent wala 400% 500% nga fay jëlee parce que xam nañu loolu ba tax na dañuy jël affaire yi di ko jaay ak gouvernement bu bees bu njëkk bi nag laay wax wala damaa bëgg ku ma jàppale war ngaa gis ku la jàppale war ngaa gis parce que toog yaa fus peut-être mais koo xamante ne bëgg na ñafel defal boppam defal réewam defal ay njabootam dañ ko war a jàppale mais Sénégal bii ñu nekk ñi daan jàppale nit ñi jàppalewuñu nit ñi ngir kase dañ daan jàppale nit ñi ngir intérêt te loolu su ma sañoon dafiy jóge ak jàppal bii jottale ma bii loolu dañ leen koy wax pour ngeen xam ko ngeen dem ci kaw wax ak gouvernement bu bees bi wax ak nit ñu bees yi pour ñu jàppale femmes yi bëgg nañu liggéey mais dañ ñuy fayeeku en douce wala defal ma lii jox ma temps ma jàll la jox ma temps ma mën nga am invitation mën nga am lii mën nga am laa loolu daf fi war a jeex ngeen baal ma nag bu wax ji guddee mais li ma war a wax bëri na trop.